asalaamaaleykum mbokki taalibe ñu ngi leen ziar tey ñu dellu si ànd ak suñu mag suñu jëwriñ Maam Cerno Xidma ñu dañ ñoo defal waxtaan si xasida bu am solo xasida bu bëri soppe muy fusti bisal fi xasanaat sëñ bi ñu bàyyi la kàddu gi. xasida gi di xasida fusti bi sarfil xasanaat sayidatan li muxsinaat mariamu fuqti mooqinaat hinda alladi lam yudrak xasida la goo xam ni sëriñ bi mi ngi ko tënke fa kulli washrabi bihi mi ngi ko taalife jolof ginnaaw bu jógee gànnaar ba ñëw jolof ci la taalif xasida gii ba mu ko taalife it ay xew-xew am na ci ndax sayiduna isa dafa ñëw wax ko ni ko xasida gi nga tagg sama waajur wi taggaale ma ci dama cee bég moo taxoon ma ñëw di la ci ndokkeel si laaj sëriñ bi ana loo bëgg sëriñ bi ni ko fii de ab taw moo fi amut nee na bañ waxantee kàddu yee ñuy wax ba sayduna isa wan ko gannaaw taw bu bare bari dafa am ba ña fa nekkoon ci taalibe yi jaaxle ñëw di ko laaj sëriñ bi mu nettali leen ñëwuk sayduna isa foofee ca jolof looloo waral xasida gi doon xasida goo xam ni sëriñ bi dafa jëfandikoo baat ya nga xam ni malaaka mi waxoon na ko sayidatuna Maryam ba mu nekkee ca teen ba di ut ndox mu dikkal ko wax ko baat yii mu bokk ca biir baat ya fa kulli washrabi wa xarri aynan fa imma tarayinna min albashari aadan fa quuli inni nasartu lirrahmani sawman fala nukallima al yawma insiyan fa atat bihi ci mën a binduk sëriñ bi nag ak fonk gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waral mu xam ni baat yam ko waxoon yépp bu ko defee xasida gi day ëpp fukki bayit ak ñaar te bëggul mu ëpp fukki bayit ak ñaar ndax fonk gim fonk yonent bi ba lu ëpp ci li muy def mu ci nattale fukk ak ñaar tax ba mu jëlee fa kulli washrabi dafa dem ba ca mujj ga mu jël fa atat bihi jël bihi googee sasale ko ci wa xarri aynan nga mu andi ko ca mujjantelu xasida ga li muy wax ci biir xasida gi mooy dafa wax ni xasida gi dafa bëgg mu nekk aw lay wuy layel sayyidatuna Maryam ak sayyiduna Isa lakini daami daarukoon wa ayyuti ba mansaki wax na ba tey it ni li tax mu tagg sayyidatuna Maryam mooy dani ko yow li tax ma tagg la li ma yóbbu ci ma tagg la li ma poussé ci ma tagg la mooy ngëneel yi la alquran nettalil ak hadis yaquduni li mad'aki ma anki fadlan qad'uki li ma yóbbu ci ma tagg la mooy ngëneel yi la alquran nettalil mu tagg sayyidatuna Maryam ci biir xasida gi tagg yu mat sëkk ca tàmbali xasida ga dañu ko fusti bi sarfil hasanaat fi defukaay wi yépp bu doon ni lu baax lépp dañ koo def ci lenn ndab yow sayyidatuna Maryam yaa ko gañe yaa ko jël sayidatan li muhsinaat mboolem muhsinaat yi muy jigéen ñu baax ñi yaay seenub sang Maryamu fuqti mooqinaat ñi am yaqin ci seen boroom yaa leen féete kaw waaye tagg wa ca gën a mat te gën caa am solo mooy yaa umma ruuxil maliki yaay ndey ruuxullah yaa umma jaalil haaliki yaay ndey ki nga xam ni moo fi dàq réer ibnu ki ñi am yaqin ci seen boroom yaa leen féete kaw waaye tagg wa ca gën a mat te gën caa am solo mooy yaa umma ruuxil maliki yaay ndey ruuxullah yaa umma jaalil haaliki yaay ndey ki nga xam ni moo fi dàq réer ibnu ki laa bi haaliki indal alimu masiki na nga xam ne nag yow sayyidatuna Maryam sa doom jii di sayyiduna Isa alkuut ndax foofu yéefar yi
wala ñenn ñi dañuy tuumaal sayyiduna Isa di wax ni dañ koo rey ak dañ koo sëlëb te alquran weddi ko wax ni inna qatalna almasiha Isa ibna maryama rasulallahi wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu bal rafa'ahu llahu ilayhi sayyiduna Isa kenn reyu ko kenn sëlëbu ko waaye li fi ne mooy sunu boroom da ko yéegal fa moom moo tax ba muy jeexal xasida gi mu wax ni wa xarri aynan wa jaal ya rabbi haasihi alqasidati min ahsani ma tataqanna biha xuurul xiin yaa xayra man taqarraba ilayhi almutaqarrib subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin ñaan boromam mu def xasida gi muy ginnaaw bu ko nangulee muy la nga xam ni moom la soxna yi àjjana yi gën a taamu ci way ya ñuy way ca àjjana mooy xasida ak fusti mooy la soxna ya gën a taamu ca la ñuy way ca way ya ñuy way ca àjjana kon xasida la goo xam ni sayyidatuna Maryam la ci taggaale ci sayyiduna Isa te li tax mu xemmem ko ngir tagg ko mooy li ko alxuraan nettali ci ay jëf yu baax ak sunna mu ñaan boromam it mu nekk aw lay wuy layal sayyidatuna Maryam ci lépp luñ ko tuumaal ak lay wuy layal sayyiduna Isa ci lépp loo xam ni tuumaal lañ ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh